parce que waaye tapette la boo xam ne tey jii maanaam damay fàttaliku benn année mooy bi mu amee ak Abdoulaye Wade ay jafe-jafe sama kanam billahi wallahi taala bi Macky Sall ñëwee ci Alhaji Baara ne ko damaa bëgg nga dal ndax Abdoulaye Wade taalibe la te lu ma ko wax dina ko def. Bi Abdoulaye Wade bi Alhaji Baara wooyee sëñ Alhaji Baara ne ko bàyyil Maggie mu ne ko teg naa lépp ci suuf. Macky Sall ci boppam gëmu ko dafa yëkkat jooy ne ko xam naa ko damay tëj dafa dëgër bopp damay tëj daal di jooy. Alhaji Baara di ko tàppal ne ko Maggie bàyyil jooy gor du jooy loolu comme tey ci ñun. Kon nag tey bu mu ñu fontoo ñëw bëgg a jël réew mi bëgg a jël justice bi bu ko def arme di ko xeexee. Li ñu koy wax nag mooy lii mu def dinañ ko fay